man and your turp. So you yeah you for full and you face in your ekol. So you yeah you for full and you ligue and you face in your loas. For full and you ligue the Josan Jabot. When you ligue you like fofu, do you am ling your hair in your jabot? Manuwa wa masala president. Dabakone, na gasu. Na gasu suf kazamas. Kazamas da fasono. President tay. Na gor gor lu mu jox ñu suñu souf suñu souf lañu soxla tay fu ñu nekkal yi ba ci tay bu ñu yahal na ba ñu yahal ba ci tay na xol mbolo Casamas ba fu nekk mu ngi joy gudi ba ciak mu ngi joy ngir lan ngir mom na jox mu defar Casamas ñun suñu souf bi man xale la ma ngi taw ci mbolo yeb mané tay président Macky Sall na dalo ci suñu kayit suñu loxo tay muy dar dar muy suba comme do da ngeen kay yobu tay tay suba ngeen partager ko ma lumay ñaan sama mami suñu yaayi suñu papa yi son nañu di fay école muy privé muy public fa la jigen di dan doleum di dem Allah di sol wad serum mu don pantalon comme gor ci bir Allah wi gor ñew mu ne de dag bant bant bobu xamulo borom naka la ko defé pour mu delu ci mu don tay bant bu reuy onza foré ñew mu ne tay li bala nga ko dag dag fay fa la jigen di am xaliss di fay bant bobu tay mu na la wax 15000 fokay amé il faut nga bay ñun fofu lañuy bay mais fu mu nekk ni tracteur day daanu man sama hectare ya yépp la dem fa lay dundu man xalé bu tuti fa lay dundu ba sama yaay lolou moko tax ba mu genn aduna ngir lan soufi est ce que lolou nekh na si njabot nekhul si njabot man lumay dundo palé ku legi na président bi delo ñu siñu souf sonna nañu tay nañu siñu morom tej nañu siñu morom ñaata yoon ci prison bi mu je nañu jël avocat dañu dabi dabi comme ngeen gis ni ñu ngi cotiser ku nekk 2000 fofu lañu genn ñu def fay ak avocat 4 personnes sans compter wa gros fay wa bu ko mankagne ñet encore tout récemment lañ leen doora genn lolo est ce que neex na ci xol neexul ñeneen yi nga xamne bu ñu doora genn legi jabaram dafa mujjé accoucher ci ginaaw keneen ki jabaram mujjé té do febar lolo est ce que neex na ci njabot neexul